أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi, mbokki talibé yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan chaîne bi di Al-Dunya TV officiel. kon nag ñu daal di àggale li nga xam ne moo di histoire Seydina Moussa alayhi salaam ak Firawn. ñu tolloon ci fi nga xam ne moo di épisode 9 bi nga xam ne Seydina Haaruna alayhi salaam ma ngay tàggatoo ngir wuyu ji sunu borom subhanahu wa taala. mu nekk ci sukuraat doon tàggatoo ci nga xam ne moo di Seydina Moussa alayhi salaam. ñuy waxtaan nag ci xel mu dal. waaye nag Seydina Moussa alayhi salaam li muy wax ak moom lépp mi ngi doon am njàqare na xamal na ni Haaruna mi dafay dem, waaye Haaruna ma ngay dalal xelam naan ko na nga dalal sa xel te dëggal sa yaakaar. ca noonu tamit waxtaan nañ ca noon boobu di Firawna ngan gi mu nekkoon ci àddina bi ak fa mujjee. kon nag ngir gën man di comprendre li nga xam ne moo di histoire Seydina Moussa alayhi salaam da ngay daal di dem fi nga xam ne moo di YouTube nga seetaan épisode 1 ba épisode 9 bi dina tax nga comprendre film bi ni mu demee. kon nag mbokk yi dañ def leen lu dul àggale histoire Seydina Moussa alayhi salaam ci épisode 9 bi. ñu toll kon nag gis nañ ne Seydina Haaruna alayhi salaam faatu na. Moussa alayhi salaam ak doom yi Seydina Haaruna ji ñoo ngi ànd di dem, waaye nag lépp rek ñoo ngi waxtaanaale ci yoon bi. Moussa di xamal doom ji naan ko Haaruna day moom ku jub la te itam ku baax la. waaye nag ca loolu lépp nag doom ji mi ngi am njàqare daan ne man loolu lépp xam naa ko, waaye waa banu Israël teraanga gi leen yàlla defal la moo tax mënuñ ci teg seen bët. Moussa daal di ne li ma bëgg nag mooy nga dem dajaleel ma waa banu Israël yëpp, ndax am na waxtaan ak ñoom. waa ji daan ne ko waa banu Israël kat dangaa war di ñaan suñu borom alal la ñoom ñëpp ne ko déedéet, yow mi dangaa war a dal, ndax ñoom kat doonu ñu war a alak ndax ay royukaay leen. ca noonu Seydina Moussa alayhi salaam toog na ci wenn xeer di jooytu naqar bi nga xam ne xew na ci waa banu Israël ak naqar bi nga xam ne am na ci digganteem ak Seydina Haaruna mooy wuyu ji suñu borom faatu ji. loolu tamit am na ci xaw a naqar, waaye bu xamee ne ndigalu yàlla rek dootul sonn. Moussa ne wax na waa ji ne ko dama dajale ma mbooloom yëpp ñu ñëw ngir am na benn discours boo xam ne war naa ko def seen diggante ak ñoom. ba Seydina Moussa nag bi nga xam ne waa banu Israël ñëpp daje neen mu daal di taxaw daal ni leen tey nag am na benn waxtaan boo xam ne moom laa war a def ak sama diggante ak yéen. ñoom ñëpp nag jaaxle neen lool, xamuñ nag lan mooy mbir mi. Moussa daal ni leen yàlla defal na leen xéewal, defat seen dëkk bi yëpp naat, jur geeg ndox meeg yëpp am na. suñu borom defal na leen teraanga gu nekk, da ngeen sant yàlla mi nga xam ne moo leen may lii. yàlla mi nga xam ne mooy génne ak gàncax ci suuf, di taw ci asamaan, di dundal garab yi ay meññeef li ñëpp di ci mën a dund. yàlla moomu di kenn, sant leen ko bu baax te jaamu ko. man nag sant naa yàlla bu baax a baax ci boole gi may boole ak yéen, ndax mission bi yëpp goo xam ne joxoon na ma ko matal naa ko sama diggante yéen. léegi gis nañ ni waa banu Israël jaamatuñ kenn ku dul yàlla. ñun ñëpp nag ñu bokk benn pas-pas muy yàlla rek lañuy jaam. naan ko waaw dëgg leen sa wax ji. Moussa nag waxam ji dafa mel nuru kuy tàggatoo. mu daal di leen nag yéen ñëpp dama bëgg ngeen daal di dellu fi nga xam ne fa ngeen jugee. waaye tàggatoo gi nga xam tàggu naa ko yéen nag metti na ma lool. waaye da ngeen war a tasaaroo, kenn ku nekk ci ñoom diine ji xam ne nekk nañ ci moom mën koo jàllale ci ñi des. kenn gis ni nag doomu Haaruna la, moom nag amul kenn ku dul Seydina Moussa alayhi salaam. kon nag def leen lu dul taqoo ak moom, ndax amul fenn fu ñu jëm. Haaruna nekkoon baayam te Haaruna faatu na alayhi salaam. ca noonu mu daal di taxaw daan ne man nag maa ngi seen biir, ànd naa génn ba faw. ca noonu rek mbooloo mépp ànd daal di yuuxuloo kontaan ci wax jooju nga xam ne doomu Seydina Haaruna ji wax na ko, ndax loolu dina dara seen xel. Moussa alayhi salaam maa ngay dox ngir dem fi nga xam ne moo di ca xuntuma ngir wéetal sunu borom subhanahu wa taala, ngir jaamu yàlla gu wér a wér. waaye mbokk yi nag ñu xam ne film Moussa bi di film prophète Seydina Moussa alayhi salaam
amoon na ay njuumte yu bëree bëri yoo xam ne am na ci, waaye balaa film bi di jeex incha allahu rabbi fas yéene nañu ko leeralal ci seen bopp yi ba kenn ku nekk ci yéen xam fan ak fan la njuumte gi nekk ñu mën ko bàyyi xel bu baax a baax. ñu xam ne rek ne lii moom du ci ñun, waaye lépp lu ci mënti xew rek ni ko film bi tegee rek noonu la demee. kon nag histoire Moussa ak Firawna foofu la terminé woo. kon nag duñ def lenn dul indi leeral yi nga xam ne doxoon na ci diggante Moussa ak Firawna. gis nañ ne waa banu Israël ñoom ñëpp ñoo ngi ci seen jàmm, ñoo ngi dund mbégte di jaamu yàlla bu wér a wér jaamu kenn ku dul yàlla mi nga xam ne moo di seen borom. kon nag mbokk yi da ngeen daal di ànd ak waa Al-Dunya TV officiel rek ñu daal di leen leeralal film bi mu demee. ba ci njëkk mooy gis nañ ne Moussa dafa am kum rey, waaye kim rey nii nag yàlla lim nettali dafa wax ne jëm ko paaka, waaye lim wax mooy daf ko dóor. ndax wa daxala al madinata ala xiini xaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaxtatilaani hada min shiatihi wa hada min aduwi fastaxaadahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwi fa wakazahu Moussa fa qada alay. Moussa dafa jël loxoom rek dóor ko, ba mu ko dóoree rek mbir mi daal di jeex, mu daal di faatu. waaye nag Moussa nag am na tiitaange, mu daan ne lii day jëfi seytaane la. lam ca teg mooy rabbi inni dalamtu nafsi faghfir li fa ghafara la. yow sama borom tooñ naa sama bopp, jéggal ma. su borom jéggal ko ndax moom innahu al ghafur rahim, moom mooy jéggalaal kon bi te mooy yërmande kon bi. kon ngeen xam ne waa ji nga xam ne moo yor paaka bi ko Seydina Moussa alayhi salaam di rey yorutoon paaka, waaye daf koo dóor mu daal di faatu. ba tey ñaareelu njuumte bi mooy waa ji ngeen gis histoire bi dafa waxoon ne Haaruna la te doonul Haaruna, ndax li yàlla nettali waxuñ ne Seydina Haaruna alayhi salaam moo ñëw ci Moussa nanga ko gën a dëkk bi, waaye nag dafa wax ne jenn waaye rek di ko na ci ki nga xam ne moo di Seydina Moussa alayhi salaam ne ko gën a dëkk bi. wajaa la wax wajaa rajulun min aqsal madinati yas'a qaala ya Moussa inna al malaa yatamiruuna bika li yaqtuluuk faxrijunni laka min an-naasihiin. kooku noonu du Seydina Haaruna jenn waay la. ñaareel ba ki nga xam ne moo doon teg xeer wii ngir xërëm bi mën a taxaw mooy yàlla ji, ba tey waa ji dafa waxoon ne Seydina Haaruna alayhi salaam mooy ki nga xam ne moo tegoon xeer wi, waaye ab yonente ëppante nag di tegal yàlla nit ñi beneen yàlla ñuy jaamu beneen yàlla. kooku nag ñu xam ne du Seydina Haaruna alayhi, waaye ñu xam ne Saamiri yu ci boppam mooy ki tabax yàlla ji, ndax am yonente ëppante naa defal yàlla laneen lu ko neexul. kon nag mbokk yi fu nekk di jotaay beneen yoon. أرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا كانوا قوم كدأب آل فرعون والذين من قبل كذبوا